Bon, asalaamaaleykum sama gars yi dalee ak jàmm seen Ndiala Pro votre chaîne de technologie di leen bëgg di siyaar lu bëri te leen indi benn astuce bu important ci WhatsApp pour nan ngay def ba désactiver téléchargement automatique de WhatsApp pour bu la envoyé vidéo wala photo wala audio ba nga xam ne fekk téléchargé woo ko du wàcc nga xam ne fekk bësoo ko ba mu téléchargé du wàcc boppam ndax ñu bëri yenn saa dañuy envoyé photo wala vidéo boo taalee connexion bi rek mu wàcc boppam di jeex mu xam ne boo ko defee day jeexal sa connexion yenn saa yi day jeexal sa connexion wala mu fet sa téléphone ba nga xam ne nan nga def ba désactiver ko ba nga xam ne képp ku la envoyé message moo xam ci groupe lañ ko envoyé wala képp ku envoyé photo wala vidéo wala audio du wàcc tant que téléchargé woo ko tant que bësoo rechargement ba rechargé ba wàccal boppam du wàcc comme moom la ñu fa seen intérêt avant loolu nag képp koo xam ne abonné ko na nga abonné te partagé te like vidéo yi am na solo trop let's go mbal leen da ngay ñëw nii ci WhatsApp après nga xamante ne ko après nga ñëw WhatsApp après nga ñëw ci 3 petits points yi nii après nga ñëw 3 petits points après nga daal nga ñëw ci paramètre après nga boo bësee paramètre après nga ñëw ba fii ñu lay defal stockage et données nga di ñëw ba fii ñu defal stockage et données après nga ko cliquer boo ko cliquer après nga wàcc ba ci ñett yi ci suuf ne de ci ngay dugg da ngay première bi da ngay ñëw fii ñu la bindal en utilisant les données mobiles après nga cliquer ko boo ñëwee 5 cas yi yëpp boo fekkee mu actif wu def nii da nga koy désactiver da ngay bës nii nga désactiver ko ba yëpp deñ après nga daal di bës ok daal di ñëwaat ci deuxième bi bu ñëwee ci deuxième bi après comme nii nga ñëwaat nga désactiver waat ko nga désactiver waat ko après nga daal di ok après nga ñëwaat ci troisième bi en itinérance bi nii itinérance bi après moom ngay bës nga ñëw fi ci troisième bi après nga daal di ñëw décoché waat yëpp après nga daal di bës nii nga bës boo ko defee rek après boo ko defee moom jeex na bépp message bi la envoyé ci WhatsApp moo xam photo la wala audio wala vidéo bi message saa bu ñu ko envoyé ci WhatsApp bi fekk désactivé woo ko fekk téléchargé woo ko yow sa bopp du wàcc boppam automatique ndax yenn saa yi da nga gis ku ñu envoyé message ñu envoyé ay photo wala ay vidéo ñu envoyé ci groupe da ngay taal wala ñu envoyé la ko PV da ngay taal sa connexion rek yëpp wàccandoo comme moo tax day jeexal sa connexion wala mu feesal sa téléphone moo tax da nga ñëw fii nga désactivé yëpp ba nga désactivé rek jeex na fekk ba rechargé woo ko du wàcc boppam kon sama gars yi loolu leen indi lool di leen jox rendez-vous ci yeneen i vidéo di leen wax ngeen abonné like partager jàmm ci yéen ci yeneen i vidéo merci